يعينني على الصواب سمدا بجاه خير الخلق نعم الجيد. 28 décembre 2007 xel yëpp dem ci Serigne Saliou Mbacké mu nekkoon bis boo xam ne rangoñ yi tuuru woon nañ ci àdduna bépp. Serigne Saliou Mbacké mi ngi génne àdduna 22 septembre 1915 waajuram tudd Serigne Touba Khadim Rassoul ak Soxna Faat Jaxate. Serigne Saliou Mbacké nekkoon ku ñu ràññee lool ci yërmande, ci fonk diine, ci bëgg xale. waxoon na ne képp ku dul suñu borom ëpp ma yërmande ci jaamam yi. Serigne Saliou Mbacké mi ngi woon ci daara yi, Serigne Saliou Mbacké mi ngi woon ci hôpital yi, Serigne Saliou Mbacké mi ngi woon ci forage yi, ba yaataloon na kër Serigne Touba yi ba mu mat 28. Serigne Saliou Mbacké mi ngi sanc Xelkom 1993 mu nekk 15 daara. duñu fàtte mukk bis bi nga xam ne la wuyu ji suñu borom muy le 28 décembre 2007 ñu koy fàttaliku 28 décembre 2018 bi muy bis boo xam ne kenn du ko fàtte rawatina jullit yi rawatina waa kër Xadim Rasul yëpp. Serigne Saliou Mbacké yàlla nañu ko yàlla.